tës dafa xaw a bëri ci journaux yi bu Vox Populi bi moom dafa xaw a maanaam dafa yaatu. mais ci ñu tënk ko rek. waaw xale bu jigéen bi dafa am borom kër. waaw am benn patron boo xam ne moom dafa am lu mu doon séq ak moom nee ñu ab libano sénégalais la. patron bi. waaw xale yi nag léegi dañuy. maanaam ko dox fii keroog alaaji. dañuy def de telle sorte du ma wax ni ñu koy defee parce que bëgguma ñu tàmm ko tamit moo tax damay tëb ni ñu koy defee. noonu la ñuy def téléphone bi am sa WhatsApp yow loo jot ci audio ñu jot ko loo jot ci photo ñu jot ko. loo jot sticker ñu jot ko loo jot ci message écrit ñu jot ko. am na. waaw noonu la ñuy def mooy fem bi rek. mbay bàyyi noonu. léegi nag waa ji noonu la def soxna si parce que da ko soupçonné. jëkkër ji waaw nee na de 7h à 17h moom patron bi ñu ngi envoyé te message. nee na patron bi daal di envoyé xale bu jigéen bi ay marde taal ci ay cëram moom patron bi ay cëram. di ko bazar marde taal daal lay jël di photo di envoyé xale bu jigéen bi xale bu jigéen bi tamit di ci tontu yu doy waar xam nga rek xale yi. moom itam di wane itam. di tontu patron bi ci cër yi. yu doy waar. ku nekk day photo envoyé. wala kenn non patron bi moo photo. envoyé moom muy commenté. moom muy commenté. ba yàgg patron bi ne ko nag fi mu toll nii soxla naa la nee na ñu ànd. jëkkër ji nee na xam naa fi ñu ànd jox na ko somme après 20 000 francs la. parce que daf ko ñaan passe pour dem seen dëkk. nee na bi mu ñëwee jot na ko sax cokkaas jabar ji ne ko waaye loo xalaat ci diw mii nga xam ni dafa jël jànkam di séq ak moom benn fait divers bu fi jàlloon fan yee. am na benn kilifa. wax ko exemple kilifa googu mu ne ko kooku kay li mu def du yoon. patati patata wax mu ne ko waa loo xalaat ci ku am jëkkër ba pare dem di séq dara sa patron mu ne ko loolu de l'islam da ko araamal wax ay waxam. waa ji nee na ma tegal ko woy Abdou Guité Seck coup d'état bi nag bëgg naa Cheikh bëgg naa déglu lan lay wax. am na coup d'état. ba waa ji teg coup d'état lu muy wax. c'est wax nga ma coup d'état nee na coup d'état la ko tegal. waaw pour mu naan xale bi nandul. jox na ko code bu ne. jëkkër ji bëgg na ndaw si nag. non moo tax. ci la commencé tegal audio yi vidéo yi lépp mu teg ne ndaw si jooy na 5 heures de temps. moo naa nekk 24 heures. 5 heures de temps jooy na ko. boobu gàcce. yebal na ko bagage am nag mu dem ci mbokkam. mais genre confidence la doon def. pour nit ñi moytu. ci diggante patron bi jabaru patron bi ak jabaram yi nga xam ne yëg na ko ci yëpp ba feeñal mbir mi te pourtant nee na jortu ko woon sax. foog ko woon sax loolu. ne dina am donc wax ne fi réew ma toll la. fi réew mi toll la. waaj dafa am sang froid. yebal na ko parce que bu doon bagage ma keneen dem seen kër. mën naa boor ay bëñam. donte kenn conseillé ko kenn diglewu ko. xam nga kenn diglewu ko. mais moo tax ma ne waaj dafa ndax dal. donc genre yooyu. am na benn moom paa dafa boo xam baax. nee nañu Géejawaay la dëkk tudd Mor Sow Fall. waaw. daa mel jàll naa ko démb. dafa xaw a rëy. loolu lay wax waaye way boobu Cheikh foog nga tegal ma ko ma déglu ko sa way boobu musuma ko déglu de kon suma juum bàyyiwuma ko xel de. bi dinaa ma ko. way Abdou Guité boobu. boobu kon kii woo. nee na de loolu la ko tegal. coup d'état. pour mu naan dafa ndax sang froid. man de sama jabaat bi nee naa. loolu c'est à saluer mu am borom kër. wala moom màgget. yal na la ko yàlla may. waaye ku bëgg ku baax waaye ñëw ma jox la sama jabaat bi ku bëgg jabaat ju baax waaye yow nga ma xees neex ndi jaayam. Mbadou. ñëwul Matou Diouf Koli Alaaji mi ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay nuyu bu baax. Omar Chauvenet dafa bëgg a dem Fojaka ba Omar yow da nga war a dem de. nga tegal ñu loolu ñu xool lan la Abdou Guité boobu moom foog ñu xool lan la. laaj beneen tës bi.